Modou Lo Xaragne Lô Modou Lo Xaragne Lô maa la ko wax waay doo nga ma saboté Modou Lo Xaragne Lô Modou Lo Xaragne Lô asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñu ngi suivre ci seen site internet luttetv.com tey nag ñoo ngi fi toog ak Patrice ku ko xam ko ci làmb ji xam ko ci Modou Lo ñu invité ko tey bëgg a waxtaan ak moom tuuti si làmb Patrice ñu ngi lay nuyu fii ci luttetv.com. Lutte TV nuyu naa leen jaar naa leen maa ngi fii ci leen dégg lu ngeen ci wax rek affaire waxtaan bu neex bu am solo. kan mooy Patrice. man maay ancien Patrick dama juddoo Dakar Plateau dans les années 51 et donc ancien militaire bu dem France def benn carrière exemplaire ci armée française. Voilà. kañ nga commencé seetaan lamb. man lamb yàgg na de man wax naa la kii manga 1. mënoon solu suñu koñ. rue Docteur Thèse angle rue Félix Faure foofu la doon solu ñooñu dem accompagné ba champ de course. xamuloo champ de course fan la woon champ de course mooy grand immeuble bu nekk allée Centenaire. loolu moo la dugal ci lamb. oui après c'est xam nga c'est par la suite ambiance bi moom dugal ci biir rek. voilà. kan nga doon supporter. kan moo nekkoon sa mbër. premièrement man Tyson moo doon sama premier mbër Tyson la xam bu baax yaayam xam naa ko bu baax Mama Diop la sant soo ko laajee rek xam na moom. ma Tyson laa doon supporter man ba y avait Eumeu Sène xale loon mu doon lekk comme ay kii léegi faale wu ma sax su ma gisee daf may xool ci mu ne kii gis naa ko benn bés. xàmme na ma mais bëggul wax parce que ban bés bu ko Tyson présenté ak ñoom Aliou Mané Gambien ñoom ñoo doon añ ñoo doon reer kër yaayam foofu Nord Foire. Voilà c'est histoire la mais Eumeu Sène daf may xool tu mu xamee sax mais c'est pas gentil baaxul c'est pas gentil mun na ma ne ma yow gis naa la benn bés xale laa may lekk sama frite steak frite yàpp foofu que ay Tyson comme xaleel léegi xoolal patron nga toog fale kan nga may xool noonu rek. da ngaa bëgg a Eumeu Sène léegi faale wu la. waaw faale wu ma man tamit bon comme on dit chacun fait sa vie adduna c'est comme ça mais xamee na ma bu baax su ma xoolee léegi Eumeu Sène xool ma bu baax kan laa man Tyson laa woon bul faale laa woon. Fass da nga leen mas supporter. Fass waaw Fass man sama mbër mooy kii Forza ponkal bi. le grand Forza xam na ma tamit. ponkal bi waaw ponkal bi. géant la Forza attention géant la. boobu il a 130 kilos et 1m90 presque c'est un géant. yaa Eumeu Sène xamula mais Eumeu Sène mënu laa xam parce que yow ñëpp Modou Lo lañ la xamee nag yow. Modou Lo voilà mais waaw xam nga Modou Lo après je suis rentré comme ça ci affaire bi Modou Lo foo dugg fii Dakar soo demee Sandaga dañ may saaga foofu Modou Lo Sandaga Plateau Wakam foo dugg fii rek Modou Lo dañ may woo Patrick Modou Lo dañ may woo. yàgg Modou Lo léegi da ngeen a xamante wala da nga def laa neex rek nga koy supporter. non xam naa ko Modou Lo man xam su ma koy gisee man bëgguma ko sonal dem këram foofu ci lekk dibi man c'est pas comme ça man tu ma dugg ci fa ci lekk ay dibi noonu ci dem non man su ma gisee rek def may wax père na nga def yaa ngi noos yaa ngi cool mu ne ko waa maa ngi cool ma ne ma ba noos yow yaa may jox may noos voilà loolu rek mu jeex après tu vois c'est comme ça. mais yaa ngi moom ngay supporter instant moom kese mooy sa mbër wala am nga yeneen mbër bu dul Modou Lo. voilà kon yow da ngay wër mbër yow ku xew rek ngay faral. non quand même pas non y a mbër moi je suis un grand supporter de lamb man dama bëgg lamb su may demee stade gis nga ma xanaa stade. gis naa la maa ngi toog ak kii lay amateurs yi. foofu maa constitué amateurs yi man faalu ma kenn damay toog foofu ci supporter bëri tuuti 15 heures la nekk stade ba 20 heures kuy dugg noonu ci satan lamb. yow man kese. Modou Lo Lac de Guiers keroog noo ko gisee. Là j'étais déçu j'étais vraiment déçu de Lac de Guiers. parce que Lac da ngaa faral Modou rek mais. Lac bëri na man fare naa man Modou Lo la faral. mais combat bi dafa waroon combat bu leer net
clair et précis ku daan daan ah ba mu jeex ah mais Lac de Guiers nous a un peu déçus voilà loolu la rek laa mën a wax. pourtant Lac bëri na de Patrice. non Lac bëriwul il a gisoo xanaa ci internet bu mu commentaire bi la mu ne dafa jàpp gemb bi. jàppuloon gemb bi. waaw sidi bi la jàpp. waaw mu bàyyi. ah tànk bi pareil. jàppul articulation bi ci suuf ci cuisse bi la jàpp. dafa ragaloon génn daanal ko. loolu dafa ragaloon rek am kii am défaite bu ñaaw voilà. mais Modou ba léegi mënul daan Lac de ba léegi mënu koo daan bu ñu commencé bëri na ñaari yoon Modou mënul ci moom dara. oui mais c'est xam nga combat deux la il faut que les deux. ñaar ñooy bëree. mënuloo seulement ne naa ko daan naa ko wot non c'est pas possible mënuloo ko kii mënuloo ko waaw mënuloo ko prévoir ça xam nga combat c'est comme ça hein. Tous les commentateurs qui racontent les combats les spécialistes là dañuy fen rek ñoom dañuy fen xamuñu lamb fenkat nañu ils parlent n'importe quoi dañuy tricher te soo gisee le journal lamb gars yi ci def ay commentaires dañuy def commentaire ñoom duñ dem sax lamb duñ dem seetaan lamb benn bés dañuy ñëw ñu ne leen ki koy daan ñu ne ah techniquement tactiquement xam nga fii dafa am doole dafa am ndax dañuy fenkat nañu demuñu Europe pour xool naka la ñuy di analyser combat. non lamb amul Europe lamb fii. waaw xam naa mais la lutte gréco-romaine am na les combats de karaté de judo mun nga jox sa opinion mais pas comme ça pas comme ce qu'ils font. dama lay laaj léegi Modou Lo kan la war a bëreel instant bi. léegi daal en premier ce serait Bombardier ça c'est sûr. En deuxième position Balla Gaye. Ah, et en troisième position jox benn boy Ama Baldé. si Ama wóorul. non wóor na mais Ama Baldé en troisième position là. Ama mooy première position. non mënul nekk pour première position il faut qu'il fasse ses preuves Ama Baldé. Ama kay def na ay preuves am Ama daan Malick Niang. Malick Niang non tout d'abord non Malick Niang c'est rien non il a pas fait les preuves il faut qu'il fasse ses preuves. léegi Ama su bëree ak Papa Sow su ki amee ndam nag. su ko daanee dugg na ci clé bi top 5 yi. waaw lu ñuy wax ci top 5 ça veut dire les 5 meilleurs lutteurs qui peuvent avoir la tête de clé bi naka la ñu la couronne. est-ce que Ama mën naa daan Papa Sow. oui et non. tout dépendra lu muy def. comme Modou Lo lu mu def ak Lac voilà tout dépendra lu muy def Papa Sow su ñëwee pour xeex su ñëwee pour bëre parce que poids bi il a le poids daan kii non Papa Sow am na poids bi daaneel un poids moyen lourd lu ñuy wax poids moyen lourd ça veut dire 110 kilos 110 comme Modou Lo bon am nañ doole mënuloo yenn Ama Baldé mënu ko yenu est-ce que Ama Baldé mënu na ko yenu. yow laay laaj. non mais dama la koy laaj. déet man kay du ma tontu. da ngay tontu mënu ko yenu donc lu muy def xanaa xeex kaw ko mënu ko kaw. mënu ko yenu mënu ko kaw. non donc ils vont se battre la lutte pure xam nga lutte pure comme jàpp am benn prise bu baax rek bot ko mun na nekk loolu mun na ko bot. Là je suis d'accord pour bot bi mais il faut mu jàpp ko bu baax mu combat bi daal kii la en lutte simple. kan nga faral Ama Papa Sow kan nga faral. man Papa Sow la faral man je suis du plateau man voix ancien Fassois je suis Fassois Ama Baldé Papa Sow c'est de longue date façon de parler. est-ce que Modou Lo taxul nga faral ko. Modou Lo moo tax nga faral Papa. non ça n'a rien à voir non. Eumeu Sène Papa Sow c'est parce que je suis ancien Fassois man waa plateau là tu ma dem waa Pikine tu ma dem ba Ama Baldé waa Pikine rek gars yi rey ma foofu Papa Sow. looy tàggatoo. mais tout le monde sans exception la règle. Lutte TV moi muy commencé dugg man ko doon seetaan France muy commencé de. Il faut avoir plus de publicité il faut plus de dugal ci biir pour gars yi xam ko mais une fois que c'est rentré
def ngeen ko sur 2STV parce que 2STV ñoom xaalis rek nañu bëgg xaalis rek soo lu koy dugal xaalis rek ah 2STV da ngay def reportage en France ngay combat bi commence rek ñu coupé def publicité xool après gars yi dugal combat bi jeex na loo bëgg a def tubaab bi noonu daal ils sont pas contents.